Kaolack. ñëppay ñëw parce que marque la woon ba pare mu am doomam joo xam ne Papa Ndiaye Samb kenn dootu ko laam-laame ñëpp xam nañ ko ay doomam ñoom Ablaye Diak waaw wax dëgg yàlla dem na mais bana fi Iba Samb dem na waaye mu ngi fii galam bi réerul la koy jaalewaat maa ngi koy jaale yéen ñëpp tamit jërëjëf am jërëjëf kontaan nañ merci beaucoup jërë ngeen jëf internet yi bàyyi xel MPROD TV tey nag ñu ngi diwaanu Kaolack ci jouru tabaski ndog bu rëy dal ci culture Sénégal waaye rawatina ngéewal fii ci diwaanu Kaolack suñu bàyyi Iba Samb di waajur ci Papa Ndiaye Coppet moo fi baaw koo tey ginnaaw bañ ko dencee nag ñu bàyyi njaboot bi kenn ku nekk def ay témoignages Ali bokk ci njaboot bi ñu ràññee ko ci Sénégal bu baax mon frère Ali. waaw mais jàmbaar maa ngi lay ziar. sama copain maa lay ziar bu baax. di la masawu. waaw bi laay gisee de affaire bi tey moom dafa tombé tabaski. nee na suñu maam suñu lépp wàññeeku. moo tax daal mu doon tiis bu métti na. yow ñu dajee fi comme yow ñun ñoo bokk suñu Saalum. dëgg la waa gis nga. affaire bi daal métti na mais nag xanaa di ko ñaanal yàlla rek. waay yàlla xare ko àjjana. amiin yaa rabbi suñu waajur boobu jógee fi ñu koy ñaanal yàlla xare ko àjjana fii daw si dee doon noflaayam. di waajur ci Papa Ndiaye Coppet muy Baye Iba Samb. def lu rëy ci culture. su ma la laajoon kan mooy Baye Iba Samb ay dem gi lan nga may wax. waaw Pa Iba nag man sama maam Maseer bi jur sama yaay. sama yaay ak Combaay ñoo bokk ndey ak baay. ok moo jëlee Pa Iba. Rufisque Tëngéej. indi ko fii ba mu installé wu. ndeysaan dafa mel ni yow mi demoon Dakar tey rek. di fa defi dara. nit topp la fa nga indi ko ba ci Kaolack. mu dem ba dëkk fi. ba yàlla may ko fi teranga ak ay njaboot. moo tax souvent boo déggee ci morceau Papa Ndiaye Coppet di dañ ci dégg jërëma ca mbéy. saaka yaa nga la mbaay parce que liñ bokk dafa bari. kër gi ma am fii Kaolack nii. bi ma koy jënd boobu maa ngi Angleterre maag Waali. Pa Iba moo ma ko jaay fi ma dëkk nii. waaw ci entrée Kaolack bi. waaw parce que soriwul woon leen. waaw donc mooy loolu. mu nekk lu yàgg na mu nekk suñu maam xanaa di ko ñaanal rek Papa Ndiaye Coppet nax doon man sama xarit. doon sama féete te li may wax moom xam na ci dara. donc pa bi daal mënuñ lu dul ñaanal ko yàlla rek yàlla xare ko àjjana ak mbooloo mi jullit mi mu ci fekk. waaw dégg nañ seeta yi suñu Papa Iba Samb ku baaxoon la ku ñeme woon njaboot la. taalibe Cheikh àqan la. waaye ku bëggoon li nga xam ne mooy culture. te ndaw ñu bëri moo leen ci nàmpatal. lan nga xamoon ci moom ci côté boobu noonu. ku amoon diine la. nit ku baaxoon la te dégg naa léegi pa bi mi ngi koy wax. moo tax colère dafa am solo. te dëm bi nax yàgg na. mais mën naa ne am na ñun gis mais am na ñun gisul. waaw mais nag loolu c'est le Sénégal. en tout cas daal pour ma bañ cee sori. xanaa ma ñaanal ko rek. yàlla xare ko àjjana waaw. xam naa duñu daje ma ak yow Kaolack te duma la laaj sa xarit waaye. dégg nga gis Ali dégg naa yàgg waale fu mu ne nii moom demetul noonu coow am na ca ginnaaw ba nga defee sorti mel na la. loolu laa bëggoon am ci lu leer. waaw Waly sama ami sama frère. man wax naa ko waxati ko moom wax na ko waxati ko. man dama naan Sénégal ba mu daj coow lee bari rek. waaye tey fi ma jaar du caaxaan. te avant loolu lañ xamante. musique nag moo mel noonu. te jàmbaar soo bis bi dafa yàqu. waaw parce que wax ji bari na. xam nga coow li bari na. te ñun dañuy sant yàlla ñun bi ñu yàlla di teral sax boobu yii yëpp xew. waaw te donc bu dul dara tamit wër nañ at man depuis 99 laa ànd ak Baaba Maal fu ne ci àdduna bi dèjà dara jaaxul. tey ñefe tey ba tey samay waajur ak samay njaboot ak ñëpp ñu ngi foofu. heure bu ma waree dem heure bu ma waree toog nekk nax ci samay mbir bopp. mais Waly c'est mon frère parce que moom li ñu boole du musique chaque jour moo ko deret moo ñu boole. mais nag ñun na ay jërë lañ ne xam nga tamit souvent tamit wax dëgg yàlla man dama naan ku ma mënta garantir sama àjjana mais mënuma la topp ci leneen mais nag maa ngi gis mi ngi dawal mi ngi nice te incha allah comme tabaski nañ nii ba pare après bu ma demee Dakar xam naa di nga ma gis waaw mais bi nga defee sa sortie bi boobu dafa mel ni depuis boobu laa la gëj a gis nga wax ci waxu Waly depuis boobu laa la gëj a gis nga ànd ak moom kon am na lu xew seen diggante depuis boobu sax la ma Waly gëj a teg bët maag Waly presque 4 ans gisee wuñ déggante wuñ tegante wuñ loxo xamul ci lu ma ne man mii xaw ma ci lu mu ne. déet waay ak moom ni mu doon meloon yéen ñaar. waaw non damay bañ a wax lu dëgg rek. waaw mais dañuy ñaan yàlla loolu lépp dañ parce que tey mooy li ma lay wax rek Sénégal. pour ayal dag yaa ay problème day am sax. nga gis ñoo xam ne dañ cee war a def solution. ñuy gën a xam taal bi. te mooy li ma la wax rek. ñun yàlla teral nañu avant Waly. ñu ngi sant yàlla bu baax. donc Waly tey ànd la rek boo xam ne yàllaa ko tuddoon. mu nekk nit ku baax nag wax dëgg yàlla. mais tey même bu fekkee ni dama xëy sax def émission wax. man waxuma Waly mu bon ak mu baax. dama wax sama digganteeg moom
moom li waroon nga xam ni moom moo war sama diggante moom ci loolu laa waxoon mais gars yi ku nekk jëlee ko neneen ba waa interprété ko neneen donc da nga obligé toog tey ba ci oto bi ma ci doon wax sax tey oto boobu tey defe naan oto bi ma yor ni mën na kaa jënd ñetti yoon waaw kon donc donc da ngay gis ni yooyu yëpp ay détails la rek ànd ak waale du xaalis Sénégal nag ànd ak waale ci showbiz ak ay siiw ak ay xaalis am na ñoo xam loolu moo leen tax a jug ñun nekkuñ foofu parce que ñun bi ñuy ànd ak waale man maa ko doon jox donc da ngay gis waaye dama ne waali modeste à part moom wax na ko waali tey bu téye micro way sax yàlla ci man la ko jaarale moom fu mu toog ne bu ma téye micro Ali fekk moom loolu moom fàttewul démb mais nag comme li may wax rek affaire yi moom léeg-léeg sax doo comprendre waaw mais li ko jot a xew dal ko ci kaw ci diggante bi jot nga jaale ci ko bu baax ok xam nga suñu yaay jaaga waali tey li may wax ni bu ko seetaanee dina xam ni dëgg la waxuma ñi ànd ak waali ñëpp mën la ci gënoon a bëgg de mais xam naa mën la ci gënoon a fonk ndax bi ma nekkee ak waali Londres maag waali 1 an boo xam ne ñoo bokk fi ñuy fanaan fi ñuy yeewoo Londres Angleterre waaw 1 an boo xam ni ñoo bokk di nelaw ñoo bokk di yeewu di defandoo lépp mère Diaga ak Marème Mbaye sama yaay xam nga yaay dafa fort chaque jour chaque 2 jours ñu dégganteeg ñoom kon mère bi ak yi ma doon dénk xam naa ko bu baax di ma saw waali nag parce que métti na waaye tey gis nañ ndeysaan tourné xewal bi mu demee ci kër gi c'est normal parce que nag yaay dafa fort yaay dafa fort te moom dafa bëgg yaayam loolu man laa ci wax daal man maag moom ñooyam ay doomu yaay lañ